sëñ bi macha allah dégg nañ la bu baax a baax ci sa biiri wax nga ñu lan mooy aada wax ñu tamit li nga xamante ne moom mooy islam wax ñu fi nga xamante ne fa la aada di ànd ak islam waaye wax nga ñu tamit fi nga xamante ne junj nga ñu tamit fi ñuy waxee fii aada war a tàqalikook l'islam waaye leeralu goo ñu foofu. léegi nag ñu bëggoo balaa nit ñee ñëwaat rek comme que wax nga ñu fi aada war a ànd ak l'islam jox nga ñu ci ay exemple ñu laaj la rek aada kañ la war di mën a ànd ak li nga xamante ne moom mooy kañ la war a mën a tàqalikook l'islam. waaw loolu léegi ci sunu wax bi sax dama naan waxanaa dama koy gën a yaatal rek kon aada mi ngi tàqalikook islaam saa su ñaawee xam nga ñaawal def acharon wala aqla acharon wala aqla ñooy ñaawal waaw waaw sëñ bi. mastaxsanahu naasu fa huwa xasan lépp loo xam ne nit ñi gis nañ ne lu rafet la loolu mooy lu rafet maaye luñ jëfandikoo ci seen xel ba xam ne li lu rafet la loolu lu rafet la waaw moo tax nga dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan daa ma yuribuka ila ma la yuribuka li nga bëggul nit ñi teg ci seew nit ñi teg ci seen bët ci yow bàyyi ko kon rafetul sa xel ñaawlu ko no yow sa xel sax ñaawlu na ko xam nga man nga fekk ma Moodu Jàll nga fëgg sama kër may jàng alxuraan du ma arrêté boo fëggee sama buntu may jàng alxuraan du ma arrêté kon lépp loo xam ne su ma fëggee soo fëggee sama damay gaawantu bàyyi ko gaaw wut beneen comportement bu beneen budul boobu mooy loolu daf ñaawlu naa ko sama xel même bu ma ko diine aayewul woon moo tax kon xel day ñaawal kon xel danañ àttewoo ci moom ngir ñaawal danañ àttewoo ci moom pour rafetal waaye sharia yi tamit danañ àttewoo ci moom pour ñaawal danañ àttewoo ci rafetal te mooy ñaawalkat bi gën a mag mooy rafetalkat bi gën a mag ci mooy ndey ji moom shariatul islamiya lu mu ne moo rafet kon kañ lay ñaawal mooy saa yu dëppook lim jàngalewut sharia mi ngi ñaawal aada saa yu dëppoowut ak lim jàngale waaye li feek mi ngi dëppoo lim jàngale wala jot cee àddu day bàyyi xel àtta ca kon ñett moo mën a am ñett yi mën a am mooy sharia ñëw gis aada mu rafet mu tudde ko aada mu xakkama aada bi dama koy àttewoo ndax dafa rafet tey mu ñëw fekk aada joo xam ne nii dafa ñaaw torop du rafetul la mu tudde ko jaahiliya léeg-léeg mu tudde ko bidaa léeg-léeg mu tudde ko xuraafa baat yi may wax yépp baat la yoo xam ne nii mooy saa yu aada ñaawee lañ koy woowee ñi daal ki daal ay xuraafaat rek lay def ki daal day def bidaa rek ki daal ci jaahiliya la nekk daa riir yooyu yëpp buñ ko waxee saa yuñ ko waxee rek aada ju ñaaw lañ ci namm kon ñaari relation mi ngi noonu beneen ñetti relation bi nag mooy waxu ca dara terewut diglewut te mi ngi ñëw ginnaawam am nañ aada joo xam ne terewu ko diglewu ko te ginnaawam la ñëw foofu nag xel lañ ciy jëfandikoo mooy dañuy xool ndax aada ji rafet na cim xel bu rafetee jëm xel ñu confirmer ko soo rafetul cim xel nag ñu bàyyi ko ndax xel dafa bokk ci nga xam ne ni des koy jëfandikoo ci lislaam te mooy al ijtihaad ndax xel moom bi nga ko xasee wax rek mooy ijtihaad ndax léeg-léeg da ngay jéem a def xiyaas mënuloo ko te xiyaas boo ko mënee def ci xel nga ko mën a natte xiyaas xel a koy def ijtihaad it naka noonu xel moo koy def moo tax foofu da ngay jàppe ca la nga xam ci texte yi fas yéene ijtihaad nag pour man li bees lii nga xool ba xam islaam ñaawlu na ko wala ñaawu ko te niñ koy mën a xamee mooy lan mooy baynal maslahati wal mafsadati xel li tënk xel moom itam mu mën a xam li baax na wala baaxut mooy baynal maslahati wal mafsadati li ñaaw ak lu rafet lépp loo xam te ni ay baaxam ñoo ëpp ay bonam loolu maslaha la moo tax nga dégg alxuraan naan wa ismuhuma akbaru min nafihima bi mu wax sàngara fam teg ne fala araam mooy nee na ay bàkkaaram ñoo ëpp ay njariñam kon nag ci dégg na sàngara am na njariñ ndax boo ko jaayee xaalis bu jox tàll la jaay mbaam xuux am na jullit ñu sàggan dégg naa ñu may nettali ne ñi ngi Louga woon sax ay jamono dañ naan yar seeni mbaam xuux di ko jaay ndax dégg naa xaalis bu gaaw la am kon am na njariñ kon loolu mooy manaafi yi mafaasid yi nag
mooy yàlla da kaa tere mafasid yi mooy yàlla da kaa tere te yàlla wax na ko ci sàngara daan ne daf leen di tere an zikrillah daf leen di tere ngeen tudd yàlla maam ngeen ni julli wa ani salaa ak julli yuqi baynakumul adaawata wal baxdaa day tax ngeen di bañante seen biir ndax nga carte ba dàq ko wala nga naan sàngara ba xamoo foo nekk jamante mën naa am kon yuqi baynakumul adaawata wal baxdaa ñaar nit la nit naan sàngara fase soxnaam kon da ngay gis ne kon nattu yi nga xam ne nii aada yi nga xamante ne nii islam àdduwu ci xel moo koy àtte te mooy ijtihaad nag critères yi ñu ko jox pour mën a àtte ci loolu ñaar kase la muy maslax ak mafsada day xool li loraangeem ak njariñam ban moo ëpp su loraange yi ëppee day araamal su njariñ yi ëppee day daganal waaye nag njariñ yi nu ëpp teewul day fexe bam nuroo ak principe l'islam islam dafay ñëw ngir ñëpp yam bañ nag buñ sàppee di julli ñëpp seen mbagg yi ñooy tolloo seen bopp yi tolloo seen tànk yi tegaloo yëpp muy nataal ak yamoo képp ku mas a def loo xam ni day wane da ngaa bëgg a yëkkati mbagg say kanam ci sa kanam yi moroom mu dàq loolu wax ne rëy ku ko def yàlla daf lay toroxal ku woyofal sa bopp mu yëkkati la nga xam ne kon loolu principe bu dëgër la ci lislaam ci mooy ñëpp ñoo yam annaasu sawaasiya ka asnaanil musti nit ñi ñoo yam comme bañi kii yi bañi peñe yi niñ tolloo noonu la nit ñi yamee mu teg critère bi ñu mën a gënante te mooy ragal yàlla kon lépp loo xamante ni day aada ba pare bu ñëwee dafa bëgg a disqualifier loolu islam tegoon indi ci gënante am na kay gënante am na kii moo gën diw même malgré ne amul benn mérite ca loola islam day daal di bañ ndax dafa dàq principe l'islam te mooy nit ñi ñoo yam waaw nit ñi comme ñoo yam nag suñ bëggee wëlbatiku ne kii moo gën kii dañ naan ko ci lan bu fekkee ci ragal yàlla ñu mën a d'accord te ragal yàlla yàllaa ko xam ragal yàlla lu nëbb la yàlla moo ko xam moo tax yenent bi nga ne at taqwa haahuna daal di joxoon ci dënd bi ñetti yoon ragal yàlla moo ngi fii affaire xol la kon loolu yàlla rek moo ko xam mais nekkul ci loo xam ne nii parce que société ñi ñu wax ne ñoo gën ñëpp ñan la sa maam moo fi defoon waaye ñaata nit la fi nit maamam defoon ba pare moom mu jàddu yoon kon loolu doyut wa iza nufixa fi suuri fala ansaaba yawma izin buñ xasee ba ëpp bufta bi affaire mbokkoo amatul kon loolu la mën a jariñ kon amul njariñ bu fekkonte ne loolu day jariñ est-ce que Kanaan dana lab ca ndox ma ba pare Nuux di waajuram def di yonent kon nga gis ne kon aada yooyu nga xam te ni moom lañ bëgg a teg ci ne yaa gën ndax diwa la jur yaa gën ndax sa maam moo fi defoon loolu mënut a tegu fenn waaye nag am na aada juñ nangu surtout bu dee ci sëy aada jim nangu mooy at-tayyibaatu li tayyibiina ñu baax ñi nga xam ne dañoo sell ñu sell ñu góor ñi ñoo leen yayoo wal muslimaatu lil muslimin ñu jullit ñu jigéen ñi nga xam ne dañoo baax jullit ñu góor ñu baax ñi ñoo leen yelloo waaye al qaanitaatu lil qaanitiin ñi nga xam ne ni ay jigéen ñu baax lañ toppi ndigal tamit ñu góor ñi ñoo leen yelloo waaye nag ba tey ñu bon ñi ñoo leen yayoo alxabisaatu lil xabisiina ñi ñaawalkat yi nga xam ne ni lu bon la ñuy jëkke maanaam ki nga xam ne day jàdd mbedd daf la ko neex ku góor ku baax ki nga xam ne ni mi ngi ci liggéeyam ak jaamu yàllaam buy takk na ko moytu loolu lañu waaye nawle mais nawle ñu bari dañ koo ñàkk dégg ci diine loolu mooy nawle diine mais diine jubluñ ci nawle kii fii la bokk kii fa nawle diine mooy lan nawle diine mooy man jaamukatu yàlla laa duma taxaw fu may xeebe te moom fu mu toll mi ngi koy taxaw fu ñu koy xeebe kooku doon nawleem waaye nawle nekkul ci askan ndax yi may wax yépp ci aada moo koy laal moo tax ñu koy laalaale kon loolu les mata xam la ndaxte boo teere alxuraan def ne azaniyatu la yankixuha illa danin aw mushrik ki ñu xamee njaalaw ki jaay boppam ki sërëm woyof ki pantalon woyof ne moom moo ko war a takk so ma ndax xam ngeen li may waxam déet loolu mooy méngoo loolu mooy nawle ki nga xam ne ni sërëm da ko woot ba mu dëgër kenn wuru koo may ki pantalon oyof waaye ki pantalon gaaw a tekkeeku wit kenn wuru koo may ki nga xamante ne ni sërëm dafa dëgër lii mooy ak nawle loolu nag mën naa jóge fu ne
mën naa nekk ñi nga famille sàngam mën naa nekk famille sàngam mën naa nekk famille sàngam kon baax gi mooy tënku gi waaye tënku gi nekkul ci famille bi beneen bi ci des mooy li tax ñu ne ñi ak ñee bokkuñu lu ci bari ay métier la woon tëgg biñ ber ne dafa nekk tëgg moo tax munta sëy ak kem nekkal ah métier la woon boo xam ne dafay jaay ay or ay bracelet loolu moo doon liggéeyam léegi ndax ab liggéey nis mën nañ cee jaare ba ne kii matul lam war a doonati léegi ca métier dong moo ko def loolu maa métier la nekkoon ba ci yàgg ñu ne métier bi moo tax askanam sàngam la léegi uude bi mooy ki daan defar dàll yi ñu ne moom tam léegi uude la wurta mën a sëy ak kii en général ki daan bay olof la daan doon lu ci bari moom da daan ñëw daal di jël ci uude bi daal di ñëw jël ci nu mu tuddati tëgg bi ëllëer bi muy bayee ji su bayee pare ne ko naa la jox gerte ñi lañ daan jëflandikoo mu newoon loo xam ne lu normal la ki doon annonceel buur nag moo doon géwal bi nga xam ne moom moo daan jël tama bi waxtaane buur li nga xam ne nii moom la décidé ci penc mi ba ñëpp mën cee jot communication bi mën a jàll ñëpp mën cee jot léegi est-ce que lii du ay métier léegi métier nan la mën a dem ba ci yàgg gënante mën cee am léegi ñu ne ku bokk fii munoo baax ku bokk fee munoo baax ñii mënuñoo yam mënuñoo dëkk li feeg ñi garder seen diine li feeg ñi ngi baax kañ la ñuy bañ a yamati mooy bu ñu gardewul seen diine ma taxawlu foofu